jërëjëf loolu publicité la te loolu yaakaar naa mooy dundal émission mooy dundal télévision ñu ngi ci am mbégte lool nag di nuyu Père Gora bu baax Père Gora ku taxaw fi rek war nga koo nuyu ndaxte bokk na ci doyen yi ñu fekk ci làmb waaye dafa am ñaari mbër yoo xam ne tey jii ñu war a bëri la carte te lii ñu def nii dama koo gëj a gis ci làmb ñëw te yoroo fukki béjjën ak juróom-ñaar yoroo ñeenti siwo ñëw teg ko sa kanam sonal nit ñi waaye kii de benn biteel su ndaw la yor xaw ma Evian la xaw ma lan la ndox la xaw ma lu ci des ki ci des moom yorul dara waaye lii yaakaar naa ne mbégte la kin ci jëkk nuyu nag mooy Zarko ñu ngi lay nuyu depuis sa combat toogaay bi demeegul noonu dëgg la toog nañu waaye yaakaar naa ne da nga jëgg ci loolu war a duggaat ci leneen te wax Grand Yoff ni nga koy faral di wax dañ laa yónni yàkkamte la nuyu nañ la waaw Père ñu ngi lay fay di kontaan ci l'ensemble zone 7B di nuyu assistance bi fi nekk yëpp di nuyu mbër yi suma nawle yi di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu suma adversaire di nuyu Gora bu baax a baax di nuyu service d'ordre bi fi nekk di nuyu géwél yi di nuyu caméraman yi di nuyu ñëpp di nuyu Makan di kontaan ci liggéey ak moom. Zar doo ko xaw a aj tuuti nga baax laalu ma sama mbaxane de bàyyi sama mbaxane rek mu nekk di nuyu bu baax a baax ñu fi nekk ñëpp di kontaan ci grand bi lu mu ñu témoigner di nuyu aussi sponsor bi. muy Père Gaston lépp moom la man Gaston li tax ma bëgg ko Père fi mu indi làmb moo sori Père Gaston. bu mu indi làmb dafa sori parce que dafa xam làmb daf ko defal lu bëri. mu jëlaat lépp defaat ko ci làmb. kon donc tey bu ñëwee jóge Europe ñëw une première fois mu tëgguñu dans notre carrière contentement lay doon ci loolu moo waral ñu def lii nii pour décorer ko lii nii di sàkku ñaan ci moom di ko wax mu ñaanal ñu comprendre nga moom ak kii ñoo ànd Makan kii boo demee joxal ñu ko Père comprendre ne ko Zarko nee na xam nga moo la jox lii am na kaan am na kurus am na kaamil lépp saa julee mu fàttali ñu ñaanal ñu parce que moom dafa tax ñu bëgg a làmb waaw parce que si je me rappelle bien à notre génération ci la ñoom Modou Lo doon bëri claf ñun ñëpp ñu amoon envie dugg ci claf bi waaw comprendre nga kon donc moom mënuñ ko bañ a bëgg dañ koy bëgg par force parce que fi mu yóbbu làmb la loolu aussi xam nga ñu delluwaat di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fi teew surtout ñi ma àndal ñoom Matar Guy gi non violence di nuyu Vie Ngolo xam nga Wëz sama copain bi ko demoon jëli waaw Wëz VIP comprendre nga di nuyu sama soxna di nuyu sama yaay di nuyu l'ensemble zone 7B. Bécaye fi may tëjee sama nuyoo nag mooy sama maam Ajaratu Sall Ngaari. waaw Lamtooro Buuru Gede. waaw borom fukki penc yeeg ñaari. c'est ça Ajaratu Sall Ngaari. waaw kooku. ci penc yi la bokk. waaw kooku mooy borom cëddeem yàq jëf nguy salaat ak ngot ak xor. mais kon yow fu nekk nga bokk yow. waaw yow bala saraxu Ndakaaru Bécaye maa ngi nii xanaa doo xool. maa ngi nii. waa kay dof am nga xewre dof am nga xewre waroon jaar nii de dof dama lay géem barke Serigne Bamba dama lay géem yow xam nga loolu sax man sama morom du ma menacé may génn taan bi de man Europe laa bàyyi ñëw fii ndës te damay fayeku par force saa waroo woon jaar de nga juum de. Bécaye numéro ba pare. ba lay caw yu métti loolu doo ko wax moom moo koy wax yow déglu rek mel ni tekk rek. tontu ko di nga nuyoo. neel tekk rek booy nuyoo nga wax. aara rek dina nuyoo bàyyi ko mu wax ba pare. booy te ndaw daa doo wanaa laawal maa booy. billaay walaay saa ngand noo. amee taa baakan de booy baakan soo artima booy yow seel maa be njaltu de. billaay walaay min wi maa noonu melen foofu ko daanugol min jiiɗi oɗo semaine gomiɗo sa jeehi ko kalta ko allah rabbum de allah na séeri Bécaye li ma doon wax nag waxuma benn wax boo xamante ne buy dérangeant la. non ñu déranger woonu man xamu loolu. déranger woonu li ngay wax respecté làmb. waay làmb c'est une culture boo xam ne man dama ko respecté.
parce que làmb Bécaye dafa neex de. gis nga bay gaye nii. dafay neex de. day neex de ñu tungo kii du ma yàqal de. coolee bëri rek du ma yàqal de. pourtant booy bu ambitieux. non xam naa loolu ku ambitieux la ku xam lu mu bëgg la. ki xam lu mu jëm la waaw mais moom il a le temps il a tout son temps devant lui. te xam na combat bi li mu ko mën a yóbbu fi mu ko mën a yóbbu. moom de xam après la koy xam. moom am na temps pour xam defaraat boppam mais man aw ma temps man màgget naa ba pare. yow ma génne leen slogan ne leen maa mën maa ëpp doole maa gën a féete paa gone gu ma ci moytuwul ma noq la. jërëjëf. laay tëjee. Niang bu Ndaw nuyu nan la. ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur. ñaar sama papa fu mu tëdd. yàlla na ko yàlla yërëm xale ko àjjana ak sax ma góor sama nukaay seex ak sax ma daaru xaadim ñu nuyu sama dëkk papa waa daaru Moussi. maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu sama kilifa suma lépp maam jot na borom daaru waaw di nuyu waa Siko waa daaru maa ngi leen nuyu bu baax waa daaru Moussi sama dëkk papa Colli sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax a baax di nuyu sama kilifa suma lépp Abdoulaye Ndiaye jëy seen lu ma def mbër waaw di nuyu Makan di nuyu Moussa Faye di nuyu sama père Mansour Diop di nuyu ñi fi nekk ñëpp ak ñi ma àndal ñoom dund gars yi xam nga di nuyu waa Guédiawaye ndeysaan bu ma leen wax sax fi laa jëm waaw di leen nuyu gis naa taxawaay bu baax a baax a baax maanaam làmb ji bu ma kenn conseil maanaam làmb ji leen mooy slogan bi waaw moo ñaa kenn Niang bu Ndaw xoolal fii. waaw làmb ji non damay wax ba pare man naa ñëw si moom na tey rek maa gën a xiif fuuf yaa ngi gis maanaam làmb ji dama bëgg waa Guédiawaye ñu déglu bu baax a baax maanaam làmb ji leen mooy slogan bi mooy ñaa kenn du la wax buñ la wax dara. waaw loolu mooy slogan dama bëgg ñu dégg ko dama bëgg maanaam képp ku suma supporter dama ngay seetaan nga dégg ko mooy ñaa kenn du la wax waaw est-ce que xam nga fi nga dugg. waaw xam nga man tey sama objectif du Zarko. waaw man dama bëgg a nekk roi. ci yoon bi la de. waaw dëgg la champion la moom mooy sant bu ko sant bu baax a baax a baax yow Bécaye moo ko la fi teen tey mbër Zarko man leen laay bàyyi xel ci yow muy maam ci na borom taal bi bokk bul ñu koo séddoo budul loolu saa yi man góor du dox sama kaw dama lay wax góor du dox sama kaw dama ni la góor du dox sama kaw dama ni la góor du dox sama kaw góor du dox sama kaw dama ni la góor du dox sama kaw ma nekk si man paalaate dama lay wàccee dama lay wàccee dama ne man góor du dox sama kaw dama ni la góor du dox sama kaw ndànk rek ndànk bàyyi ko ba ñoon bàyyi rek ngay taxaw ñoon bàyyi ko taxaw ñoon bàyyi góor du dox sama kaw génn rek lay wax rek dama ne la yow dama ne la góor du dox sama kaw góor du dox sama kaw laa la man jënduma loolu yow sax góor du dox sama kaw wuy ma toogal mooy daal barki maam ton Ibra Faat dama dal mo yaakaar Zarko man yow man ñaanu ma 100 francs man yow bu nga diglu bu baax a baax a baax man dama nekk si yoon man sama yaay dama ko doy ba fii booy toogal. dërëm man boo yee wax bokku ma ci de boo yee wax bokku ma ci nga sa morom dërëm nday taam bi yaa génn say tànk yow yaa génn nday taam nga ragal nga yaay tapé yow bu xadu bon yaay taxaw do nga ma pompal wa jugal fii nga ma lan dërëm dara du xew mi ne xala wor yow man nga may jaar ba bis ba dëgg mo mi ne xala wor soo taxawee billahi wala mo dum la Niang bu Ndaw toog leen. boo toog leen Zarko toogal. kay toog ñaar toogal kay déedéet Zarko garaaw Zarko garaaw s'il te plaît waaye tous dara du xew may la do 100 francs day jéem a waxu nit ñi nii toogal preneur de son kaay defaral ma fii waay. bàyyi leen Cuun sama gars yi affaire police ngeen baal ma ñaari mbëri li ñu def nii mooy face à face mooy face à face yebuñu ñu miinuñu ñu bay dépasser limite yi manqué wuñu de respect. manqué wuñu de respect ils font leur boulot ñu ko ñëpp comprendre noonu jarul intervention jarul atte des fois ñaari mbër jóg di jëflante di waxante intervention yi dugg ca mu jur la neen mais ñoom ñaar seen ay kilifa ne fii te ñoom ñaar tam ay kilifa lañu ñu bàyyi leen ñu def seen show comme ni ñu ko bëggee loxo du jóg mbëkk du am. jërëjëf Niang bu Ndaw yaa doon wax
waaw man loolu wax laa waxaat rek. mais ñaa. waaw man loolu laa waxaat waaw dama lay ñaan rek. waaw père waaw bu jóg dem toogal fii. parce que xam nga lii c'est la première fois sax ma gis nga def. waaw man mais. moo tax père kii day daw peloton kii li mu def moom mooy daw peloton mooy woote wàll. Serigne Bamba mooy woote wàll. waaw li muy bëgg mi koy am. kii li muy def nii yëpp xam naa lépp. père dama dugg moo ko baax. fa la nekk si néeg bu la dem moo lay wax fi ngay toog. sax dugg moo la ut doole. mais kii ut doole moo tax ma teel a génn temps pour ñëw pour daan ko moom. kii dama bëgg dugg bu baax a baax a baax. munul am doole. dama bàyyi yow am doole munul bëre. loolu la concerné du ma ko daan yow mënoo ma daan. yow sax mënoo ma daan. dama ne la. mënoo ma daan ëppoo ma doole ëppoo ma fit mënoo ma njool. dama ne la journaliste yi. man laa mosuma nekk journaliste yi la kar laa la wax. waaw bàyyi ma dama jox lépp jour ba sama kër la ñuy dërëm man bu mu ni ñax man dama lay bàyyi ma nga ma dama mën daan yow man dama booy yee bëree de kay teg sa xaalis booy yee nax si biir géej bi di leen teg di kaw yoon teg sa xaalis ban teg laaj teg yow da wóolu nga sa bopp da ngay teg sa reliquat waaye yow gëmoo barki Serigne Bamba yow borom daaru bu fekkente ni gëwuma ko yàlla barki maam Thierno borom daaru man bu yaakaar man yow moo woowee ci pet barki maam Thierno Ibrahima Fatou Ndamul daal loolu te xam nga ngay wax da ngay wax sa papa ba ma wax sa papa mu teg xoolal moom bu bëggee su ma la daanee après mu jël man benn papa laa am muy noor ni sa papa la dëgër man benn papa laa am muy noor ni si góor laa ko fekk nii ko su ma daanee nga jël ko sa si góor laa ko fekk man am lébu la ma man doomu sëtu lébu la man sama boy boy man doo ma natt man góor du ma natt ba mu nga am góor du ma natt ba loolu man góor du ma natt loolu waxaa tey man góor du ma natt waxaa commencé daal di commencé def sa affaire yi nii man dama la saa depuis booy ma nekk booy bi jàng arabe di la seetaan ngay bëri def ba xam say erreur zar man doo ma fooyee yow mag nga de boo ma seetaan non doo ma bàyyi bu nekk booy yow doo ma yàgg bëri jéen kere loolu la doon wax yàgg bëri nga déggoo man la man déggoo ma man sa église yéen ñëpp samay sën ngeen mais dama leen di caw benn par benn yàlla xam na loolu dama leen di caw benn par benn mënoo ma caw kan billaahi mënoo ma caw naa yow booy yow français nga nag amul français wax baax na dama problème li nga wax nii waaye yow dama bëgg dina bu baax a baax li nga wax nii moom la buusi doon wax mu taxaw moom moo jël retire ça de man bul wax sër ko di wax ay buusi yow dina wax sër ko di wax ay mu nga xeex si laam waaye danga lu ma la wax rek bul ma wax man ay buusi ay kii de yow benn laam nga xeex da ngaa bàyyi benn laam nga xeex ci laam mooy da ngaa bàyyi mosoo xeex da ngay daw yow naxante teg xel ngay bëree dama muus nag waaw man xam naa de dafa muus de da ngay naxante de man doo ma nax de man doo ma bébé de déggoo ma du ma xale bu ñuy nax de xale nga waaye maa yàq du tu as tout ton temps yow am nga jot yow wala fii ak 50 ans da ngay bëri waat man damay ñëw bàyyi léegi mu nekk dama koy luwee dama koy fay ay zeng moo ci nekk dama bëgg nga déglu mu baax a baax ay zeng nekk mu pap nekku maag yee dama ambition de war nga jënd ay ciment dama bëgg nga déglu ma parce que baykat ba pare dama la fay naal sa xaalis nekku ma ko fay naal de sa xaalis nekku ma ko fay naal de sa xaalis barki Bamba yow boo goroon yow xoolal boo goroon boo toogee sama magum taalibe da ngay kon da nga koy sant gërëm waaw loolu dëgg la amul problème yaa may saa ci làmb waaw mais man tam fay naa sa combat maa tax mu nooy sa combat maa tax mu nooy de sa combat maa tax mu nooy dama la sëñ bi jëli maa tax mu yomb ñaar ma fay loo ma maa la fay mais ñaar ma yow tam dama ne la jëli maa tax mu nooy de dama ne la fay loo ma maa la fay fayoo ma maa la fay ko génnee de dama ne la fayoo ma maa la fay waaye du moom waxal ci xel la sa combat bi passé mënoo wax ak man ci xel la maa la xel fuuf yow mbër nga mënoo ma bu xel yow mbër nga nga bëgg ma bu xel lépp laa yow ngay mbër lépp laa ma bu xel lépp laa mën a nekk lépp laa man waaw yow mbër nga mënoo ma bu xel c'est impossible c'est inadmissible lamb la mënul bokk loolu teg ma teg loolu la man leen mënul nekk donc man li may bëre xajul sa bopp li may xoolal barki Serigne Bamba li may bëre xajul sa bëre lu may bëre man dama koy jaay si lamb toogal fii yow doon nopp nga ma caaca yow la jërëjëf yaakaar naa ne foofu am na solo trop Mansour gis nga ñaari xale yi seen waxtaan e may leen Zarko man la mosuma ñàkk jom waaw man dama bëgg yow man dama bëgg yow Zarko yow man li ma doon man yow nangul ma ko yow dégg nga ma est-ce que man damay liggéey damay def ay coono noonu yëpp liggéey damay téye tëdd dama ne la na nga fexe ba jour ji rek bul daw wallaay dawal yow na nga taxaw rek jëmmal sa maam Thierno Ibrahima Fatou boo taxee ma dóor nga daan bul yooru yow boo taxawee ñu ngi lay xeex jërëjëf Mansour